Naby Vision. tey li may wax bariwul dafa jëm ci Jean Paul Dias ñu génn di wax ci suñu candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Akhenaton aussi mi nga xam ni dafa génn di wax ci Sonko di def allusion que comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est pas l'homme idéal pour diriger ce pays. li may wax Jean Paul Dias gis nga mag boo amee sutura moo ko may boppam. yow ci sa àdduna nii rek ngay def nitu intérêt boo ko doon wër bu ñu njëkkee yem ci yow war a wàññeeku ndax yow xamoo dara li xew ci àdduna bi mercenaire la sa intérêt rek ngay topp dangay xëy di wax ñu woo la am luñ la neexale nga ni pat. depuis Ablaye Wade ak léegi noonu nga nekkee yow mosoo génn di wax li xew ci jafe-jafe réew mi ak liñ fi def ci mal gouvernance Naby Vision. ak yi yàqu-yàqu yi am ci réew mi yépp nga bëgg a cautionner ay waxu kii warul nekk président Bassirou warul nekk président parce que musul sax jiite benn service. léegi Ablaye Wade mi nga xam ni moom am na sax lu mën a mës a def xanaa yëgoo woon ni ba muy jël Modou Diagne Fada ak Aliou Sow ñu nekk ay étudiants mu jëlee leen université yóbbu leen ci ministère yi xanaa boobu nekkoo fi woon lu tax waxoo ci woon dara. gis nga il faut respecter les Sénégalais du dëgg moo gën ci yow te nga dem toog yaag sa doom jooju nga xam ni ku ko gën a yabaate ci Sénégal amul. léegi dinaa la wax benn affaire gis nga Sénégal soxlaatuñu sax yow ngay ubbi sa gémmiñ di wax. on n'a plus besoin que ngay wax ñii journalistes yi di la tàllal micro sax ñoom ñoo ko def yabu ñu kenn ñun lañ yàpp ñu sénégalais. beneen bi mooy Akhenaton yow bu la neexee nekk xawma France xawma si c'est où di tollu foofu di wax lu la neex yow yàgg nañ laa dégg ngay xas kilifa yi parce que dafa am ay doomu aadama yoo xam ni dañoo bëgg kilifa yooyu di leen topp nga chaque jour nga xëy di leen xas alors que yow tey ki ngay wax muy Ousmane Sonko moom musul bëgg ku ko topp dafa indi benn idéologie ci politique ak benn doxalin nee yow nga ni bëgg nga ko te gis nga sa bopp ci li mu indi ba tax nga koy topp yaa xëy kon kay waroo ko woon a topp Ousmane Sonko buggul ku ko topp moom en tant que jëm pour ne pas utiliser ay ku ko gëm moom dafa indi benn projet boobu ci la Sénégalais yi adhéré ba gis ci seen bopp bay am ci yaakaar te nga bokk ci. Naby Vision. léegi bu ñu demee ba yàlla def Ousmane Sonko nekkul candidat ñu am beneen candidat boo xam ne mën na porter projet bi et ma lay fàttali ni même bu dul Bassirou sax te mooy suñu candidat même bu dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que koo fi gis mën naa porter projet bi koo fi gis nag ci parti bi mën naa porter projet bi bu dul Ousmane Sonko. bu leen ñu wax loolu lu ñu bëggut a wax respecter leen les Sénégalais yow li nga jóg yépp chaque jour nga jóg dal ci kaw Macky Sall ak régime yenn saa yi sax nga dugg ci ñenn ci parti bi xas nga fi Amadou Ba ay ñoom Abbas koo bàyyiwoo kenn nga bàyyiwoo même Bassirou sax bàyyiwoo Ajuma Sow sax mi jóg doon wax pour ñu gën a encourager Bassirou nga jóg attaqué yow au nom de quoi nga toll fa nga toll di wax lu la neex et que nga toog fi tey
waaw parce que jàpp nga ni Ousmane Sonko nee na woon du ñu tëgg élection te moom bokku ci. mais attendez là, Ousmane Sonko soxlawul loolu. yow boo ko bëggee yamale ko ci sa bopp du dëgg am nay candidat bu porté projet bi te dinañ ci dem incha allah. gis nga tey bu ñu doon tëggaat élection yi ñuy désigner candidat Sonko mën naa jëlaat Bassirou ne ko yow yaay suñu candidat yow mu xool yow lan nga ci wax ak loo ci def te sénégalais yépp ay adhéré après parce que ñun Sonko fu mu joxoñ foofu la te foofu loolu la ñuy def loolu la ñuy topp kon jarul ngay nekk fii di wax sa wax ju bari ji di dugal bopp ci bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi loo xam ni gëmuñu ko. yow boo ko gëmee yamale ko ci sa bopp sa yoon nekku ci ni ñuy doxalee ak ni fi réew mi ni muy yow boo ñëwoon sax da ngay jógee foofu nga ñëw mais toll fa ngay toll dóor say misil quand même. il faut respecter les sénégalais. li Macky Sall di def nii tegu ko fenn nag fenn amul ay yoon daa jël yoon tegee ko nele bu jëlee yoon tegee ko nele te yoon teg ko fi nag ay yoon moo am ci réew mi ba mu mën koo laaj ba ñu jox ko mu def fi 12 ans war a dem yoon boobu moo ko waxaat mu dem yoonam amul lu mu fiy def lu mu fi mën a def ay tappale la lu fi Macky Sall mën a def lu dul organiser élection mu xaar le candidat bi gagné bi sénégalais yi voté le 2 mu joxe lenge yi dem yoonam leneen lu mu mën a def ay tappale la te du ko jig te du si mës a am ndam ci àdduna waxoon naa ko lépp lu mu jógtee pour jéem koo def ci réew mi na xam ni sénégalais yi xale bi soog a juddu sax xam na li muy def te gënul muus nit ñi. réew mi nag doonu ko ci kenn ci benn candidat bu fi nekkoon walla benn président bu fi nekkoon muy Ablaye Wade bi ko sénégalais yi jëlee fii moom moo ñëw gis nga noonu nag la ko war a defee bu ko defeewul noonu du mës a am ndam ci lépp lu mu yëkkati nag bu fekkee ne nag daa defe ni dafay nekk di layam ba le 2 du organiser élection pour bañ a joxe ay lenge diggante le futur président bi ko war a wutu te du bokk ci camp moom nga xam ni loolu sax iñaane na ko def le candidat idéal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala keneen sax ci opposition bi ku gën a positionné wu te ñun am nañ yaakaar ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye iñaane na sax organiser ay élection ñu def passation de service moo Bassirou loolu sax iñaane na ko moo tax mu naan day jéem a wut day gagner le temps pour que bu la dee jotee mu dem ci conseil constitutionnel ne ko man pare naa sama mandat fii lay yem bu ko defee président assemblée bi nga xam ne mënul gérer assemblée ñëw war ko fay wutu pour organiser ay élection mais attends légitimité bi Macky Sall am ci présidence ci magistère boobu légitimité Amadou Mame Diop amu ko même bu fekkee ni dafa am ay loi yu ko encadré moom il peut pas gérer assemblée bay ay gérer ay réew mu mel ni Sénégal nekk chef d'état suprême des armées ainsi de suite mais attendez là Macky Sall yow boo defee nii loolu ngay def nii ndam nga ci am yow gàcce gu ngand nga ci nar a am yow gàcce te loolu honoré wu la honoré wul Sénégal honoré wul démocratie Sénégal nga démissionné sax moo ko gën lii loolu nga bëgg a def nii moo ko démission ñoo yem benn sotti si ak def si la kese la ndax iñaane sa ndono waaye réew mi moom moo ko de diñ fi jóge de lu mu yàgg-yàgg xawma 40 jours nga fi war a def xawma moyen mais di nga ñu abal de réew mi moom moo ko bu yeboon na nga xam Jean Paul Diaz bu ñu yeb Naby Vision bu ñu yeb wasalaam